waaw kay Mbaye soxna Mbodia Mbaye mi ngi ñëw am tuut lu mu leen bëgg a jàllale ndax man lu ma sentir wax nag tarkal la toog fay jooy gis nga Tababa bii man lu man nam ma wax man Mbodia damay toog taal ko vidéo tas ko ci réew mi dëkk bi yëngu ma toog encaissé xam nga lu ma yàq dëgg dama ne yi ma dégg ngeen di ko wax di ko nëbb ka làq-làq Tababa bi yàgg na fi Mbodia Mbaye lay wax ne Tababa bi ak fay yàgg na ci réew mi jajj di ko utiliser ñu ko bëggoon a njëkk a def vidéo man ci laa bokk waaye nag soo amee staff bu topp sa ginnaaw ñu la déedéet tagal ci suuf ndax lan fa muy jógee tax man nga koo wax am ci problème du ma ci am benn problème suñ ma bàyyi woon baa ko njëkk a souligner ci réew mi barke Serigne Bamba suñ ma bàyyi woon maa koy njëkk a lancé ndax mi ngi doon rey jenc te xoolal seen wax ji taxul ñu ba ko de Tababa bi gis nga suus bi ak métti bii ngeen di wax muy suus di métti Tababa ko fi jiitu fuuf méttee gën a moo mujj suus métti moo mujj ci Tababa ngeen ne dafay joxe plaisir mosul joxe plaisir Mbodia Mbaye ñu ngi lay jox nopp damaa bëgg ngeen déglu ma jox ma nopp nii tuuti jox ma nopp bu baax ma wax leen man luy solol jéggi lu ne su ma ko xamee dama ci taxaw man dama koo jënd man Mbodia man nag dëgg ma yàq ay ñu naan bu nëbb ko bul wax ni yow yaa ko jënd ak man maa ko jënd mais bañ ma koy jaay dañ ne ma woon poids bi nga am ak graisse ku bari koo am daf koy dindi ci yow ba mu set ma ne ñu ne ma Mbodia Mbaye soo ko jëlee poids boobu boo amee poids bu bari graisse yi ngay chargé Tababa bi da koy dindi madame Yanu Dia yaa fekkee démb da ñeme yaa jom ma wax loo xamul du ma ni kenn la dal man nii la dal man Mbodia xam nag lu fi dal nit bu génnee wax ngeen ni waroo wax man duma ko takk ci kenn man nii la ma dem jënd Tababa ñëw nga tëtt jaaxaan daal di jël du xati def ci sa kanam ñu ne da nga takk sa bopp ba mu dëgër Tababa ni muy def nit Tababa ni muy def nit su ngeen ko xam benn jeeg du ko kafe yàgg na ci réew mi am na jeeg joo xam bu ñu ko jëlul du nekk nit Mbodia Mbaye déglu leen vidéo bi waay yow jeeg gi déglu leen Mbodia Mbaye li muy wax ci Tababa waaw maa ngi soog a mën a wax ba mu pëllee mais yàgg na fi am na jeeg joo xam bu ñu ko jëlul du ñu nekk nit buñ ko jeexalee dinañ wëri Mbodia Mbaye ndax am na ko bu ko Mbodia amul ñu wëri keneen ndax am na ko ba am ko soog ko mën a utiliser soog ko mën a nelaw waaye boo ko soog a jël ba mu jàpp la biir bay dem tànk bay dem waccu may dem fu ne nga mëlañ fa ñu naan nga lay jox plaisir Tababa xoolal joxul kenn plaisir amul xeme nag genre pon bu tooy la xeme ku koy def ci taal Sénégal lu ñëw ñu wax ca ba mu saf-saf te du am preuve mais laaj leen ko man ma teg ko seeni loxo ba mu leer parce que Serigne Bamba genre pon la dañ la ko jox ni ko def ko sa kanam takk sa bopp ba mu dëgër nga tëdd sa yaram bi sa cër yëpp bay bàyyi soo paree yaay raw kayit amul benn plaisir buñ ci yëg da nga du yëg góor soo ko dee utiliser yow nga la góor tiim soq laa soq ba xar la yëgoo ko am na jeeg ju bari ñu sëy ba tas moom la ñuy utiliser am na ñu yor seeni jëkkër moom la ñuy utiliser mais dañuy dem ba toll foo xam buñ ko jërul du ñu normal comme dara xam nga jigéen ñi lan mooy problème bi dañoo war di mànkoo yéen ngeen ay ñun li ñu yor ni yàllaa ko bënnal boppam xamuñu fan la pax ma ne xamuñu jigéen fan nga yow kanam dafa fragile ngeen jël ko rek lu leen jox ngeen ñoox ci lu leen jox ngeen ñoox ci lu leen jox ngeen ñoox ci safal yaa ngi ni rey na leen ba ngeen dee ñu ne déetawaay ngeen boole ci ne Tababa bi Tababa dafa yàgg ci réew mi dañ koy soog a wax ba góor ñi demee ba jommi xam ni tiim nañ seen jabari ba dee mënu yëngatuñu dara moo tax ñu génn yuux mais mayewul plaisir ñu bare ngi naan xeme lañ ci def ak dorog lañ ci def day joxe plaisir joxewul benn plaisir benn jeeg man la wu ci la muy def ci yow kay boo paree yow yaaru amati plaisir yow yaaru amati plaisir moo tax jeeg gi déglu leen ma man Mbodia Mbaye lu ma leen wax am na lu ma ci gis nga man ba moo ko jëlee man ba ma fexee ba rëcc ca man dem naa daanaka ba tiim yoo man xëyam man wàññee ko waat sa biir di daw ngay wocc di biri mbaani di yuuxu ci kër gi xamoo fooy taxaw mel ni kër gi day wàcc gis nga ba ma fexe ba génn ca loolu takk ko ba mu dëgër laa def ba taxaw ci buus ba sas ba mu jàll benn yoon laa ko def mun Mbodia boobu laa ca pare te dañ ne ma woon day wàññi poids day dégraisser sa graisse gi ba mu set du ma ni kenn ko jël man nii toog li Sénégal di bañ man maa ko jël bëgg jël ci jàngiti ma jël ko sama bopp exemple te man waxuñu ma woon loolu dañ ne ma woon day wàññi sa graisse da lay dégraisser ba nga rees ma demee yaay jël ko damay wàññi graisse waaye man naa yor àddunay graisse tan ci jàmm moo ma gënal loolu àddunay graisse damaa mujj man bëggoon a jël graisse yëpp rek tangaloo ko te xoolal sànni garab gi
garab gi baaxul te dina rey nit dina rey nit de parce que coppati bu ndaw dong boo ko jëlee sa àdduna tukki waxtuma laa nga loqati ci lu bari def ko sa kanam gi di ñàq-ñàq woo xamante ni maari day taal wóor na Seydina Muhammad di lox sa làmmañ ñu damm nga paralysé ci saase ñoo dafa am lu muy dindi ci yow boobu laa ne leen garab gi na leen ko siiwal barke Serigne Bamba boobu laa leen garab gii ma gis na leen ko siiwal ñu ngi koy nëbb ceeg jàng koy jënd ci kër yi comme ay doro te ñu koy jaay duñu ay olof ay làkkat lañ te xam nañ seen bopp soo ko soxlaa dañ la koy loqati ndànk jaay la ko téeméer 1000 francs 2000 prix boo bëgg ñu jaay la ko waaye defe naa téeméer ba doom moom boo ko jëlee boo amee job dootoo fa jaarati waaye nag boo ko defee tey def ko suba def ko ginnaaw suba ba mu mat une semaine soo ko defatee noonu mu laa defoon bu njëkk du loo ko defaat léegi nag day dem nag ba boo ko jëlu da ngeen mel ni ku dof loolu dafa baax loolu jàmm la loolu di musiba ngeen bëgg a jël tabaabaa bii rek jël du ko loqati di utiliser seen kanam jeexalul kenn reesalul kenn en tout cas ni muy def nit moom ndox deret dëtt dootoo ko dese moom bu la viré ba bala di nga toog 1 mois boo xamante ni yàlla xam da ngay mel ni këyit moytu leen def leen attention jeeg ju ndaw ji moytu leen fii lu leen wax am na lu fi ne xam nga lu raw métti Sénégal nag nëbbatu bu métti Sénégal moom nëbbatu rek la neex loo fi wax ñu ne war a woon ne yow la dangaa war a wax keneen wala sama keel dalul kenn mën la dal man mii bi ma dégg nag gars yi di ko soog a pëlal di ko coow ay ree jàpp ma liy yàgg fi jeeg yàgg ko utiliser mu jiitu fi suus jiitu fi mitti góor ñi dem na ba xam ne mënoo duñ seen jabar dara ñu soog a génn yuuxu waaye yàgg na Ndakaaru Njaay gii jël jóob gii yàgg na fi ñëw na fi bu yàgg ñu ko utiliser te xoolal jugagu fi nag ndax Sénégal dafa dëgg bopp am na ñoo xam buñ déggee dañuy daw ba de mais am na ñoo xam ne xoolal buñ déggee dana du sax gëm yoo mi wax dañuy daal di jël nag daal di toog ne patak moom góoyal du ko continuer déggoolu ma nag jeeg joo xamante nii suñu xëyul buñ ko jëlul dañuy mel ni ku manqué dara dañuy mel ni ku war a lekk te lekkoo fu ne la ñuy tërëf il faut ñu jël ko képp seen tànk yi def ko ci képp seen tànk yi lu ma 30 minutes wala 1 heure de temps ñàkk tooy képp soo ko mën a jóg maari day taali gis ngeen nii waxuma cancer waaye feebar yi bari sax mën na la koo jox ci sa biir ñun ay butit la ñu yor ak ay kër ak ay xol ak ay mbaq léegi bu ñëwee sayee ñu ko lépp rek a jóg fu nu jëm doo yëg góor xamatoo lu xew ci dëkk bi ngeen dëggal bopp ñu du ngeen ko baax ku bawul nag loolu la woon nga jël ñu wax sa kanam ji billaahi wallaahi du ngeen xam fu ngeen jëm jeeg gi bàyyi leen dëggat bopp jeeg du dëggat bopp ay jigéen lañ la ñu yàlla yettal xamuñu fu baax ma yam kon dee leen bàyyi lu ngeen jël dugal ci góor ñoo dem nag ba jommi tiim jigéen di soq 24 heures sur 24 mu mel ni miir bi joxul kenn plaisir da nga dul am plaisir doo yëg dara te bul xam jàngoro ba mu lay jox nekk leen nit tabaaba yàgg na fi da ngeen ci soog a jot da ngeen ci mujjee jot toog na réew mi avant muy pël fii